aw ma dara lu may tiit. te ñoom ñaanal nañ la. waaw ak samay dëkkandoo. alors nga ñibbisi Italie bàyyi coow lu rëy Sénégal Mario indil Mario am ndax tey indi ndax tey sa jabar def sorti te yow yaa ni ñu waxoon sa jabar divorcé wul yéen a ngi sëy lu neex ndekete yow boobu xale bi fay na ba ñibbi këram alors coow loolu bi nga gisee ndaxte def sorti def confidence bi def déclaration yooyu par rapport à ta personne ak Mario bi ñu xamoon yow sa première impression par rapport ak sorti boobu lan la woon lan nga yëg. non aw ma dara lu may yëg. kon doo nit. lu tax. yëgoo dara. non aw ma dara lu ma si. sa jabar koo doon sëyal mu def ay déclaration jëmale ko ci yow. waaw xam nga nag xelu jigéen moom mooy noonu. ce qui veut dire que li muy wax ci yow kon loolu amul. non loolu aw ma dara lu ma si wax parce que lu ma si waxoon démb laa si wax tey. lan la waaw muy jigéen kenn du sëy ak moom ba heure bi di ko yàq te man du ma sëy ak jigéen ba heure bi di ko yàq bala ma koy wax lu ñaaw yàlla na ko yàlla defal jàmm. mais après déclaration bi déggante ngeen. nee naa la. yàlla na ko yàlla defal jàmm defal ko Sénégalais. amiin mais ndax déggante ngeen laa laaj Mario bul daw loolu yaa ngi daw nag Mario yow yaa ngi doo ragal ba pare di daw. acca bon dafa taxaw ak moom di intro. ñu ngi lay fay bu baax sama fils maa ngi leen fay bu baax a baax bu baax. léegi dañ lay laaj lan moo waraloon sa teewaay bi. waaw Sidi sama doom la di xale bu baax boo xam ne su ma woowee ci yëfam damay ñëw comme ni may ñëwalee ñëpp di sama doom ju baax Matar Diop aussi di sama rak fii ci France boobu su ma teel amul dara amul ñu jox ma sama wàccuwaay fonk ma loolu nag invité ma ñëw ci bés bi ñëw wuyu si lii rek moo may indi. mais Sidi lan nga yaakaar ne fitam moo ko fi indi wala jomam wala mënu wëyam. mais dafa góorgóorlu rek xam nga moom yëfi moom da ngay tànt rek daal di teg sa liggéeyu ndey daal di góorgóorlu dëggal sa bopp nag fi mu jaar fi mu aw mu ne day tànte chance ni ñëpp def nag bëgg a génn nag ci la cour des grands génn na ci sax waaye fi mu ñëw ni c'est une première Zénith xam naa saal ba bu baax dem naa fa kon dañ ko ci ñaanal rek mu am ndam yàlla defal ko ci ndam wooy woon na bu ñu ñëwee dañ ko fa fekk waaw léegi moom tiituñu loolu. mais nan nga gisee doomi Sénégal yi nuñ ko gunge bépp artiste. mais c'est le Sénégal qui gagne c'est le Sénégal qui gagne Sidi bu ñëwee Zénith Sénégal moo ñëw dañ ko war a jàppale soutenir ko comme ni ñu jàppale nawleem yëpp am na ñoo xam ne ay dañuy wéttali bés Mama Sodo bu so boo toogee sax bu deful daal dañuy wéttalante wax leen def lii ndax bés dafa métti te dafa métti lu mel ni Zénith du bés bu ndaw dañ ko ci ñaanal yàlla may ko ndam bu baax a baax te dina ko am xale bu baax la Sidi bu Diop xale bu baax la. mais lan ngay conseillé ndaw yi artistes yu mujjee ñëw. lan nga leen di conseillé nga gis ni ko mbokku artistes am yi daree. ñu mujjee ñëw lan nga leen di conseillé nga dénk leen ko. waaw ñu am jàmm rek moom ñun ñëpp man nitu jàmm rek mu am solo ñun ñoo bokk lépp waaw ñun ñoo bokk lépp ñoom am jàmm ñoom ñëpp ñu bokkalante di jàppalante te yàlla rek a tax yàlla na ko yàlla defal te yàlla may ko fi ndam waaw. alors yaay booy ginnaaw bi ñu la nuyoo d'abord yow yàgg nga yéeg ci scène yu mag suba si di war a yéeg Zénith boo ko doon conseil benn conseil lan nga koy wax. waaw mu. kef waaw. wala wa dem na kër wax ma dem na tànn loolu la mag ñi waxoon te looloo am fi mu ne nii lan nga yëg Fadam 24 heures moo des ci journée. laa ilaaha illallaah waaye fi mu ne nii daanaka gis nga bébé Zénith ba ma ko tuddee woon ba tey ba démb ba suba ba sànq ci la ñuy sax xale la boo xam ne génération amul kenn ko am âge bi mu am war a feesal Zénith incha allah rabi suba. Boucher dafa am lu ma yëg loo yëg mooy culture Sénégal mu ngi fii ci Zénith de Paris bu ñu nee Youssou Ndour ne culture Sénégal bu ñu nee Baba Maal ne culture générale bu ñu nee Viviane ne culture Sénégal bu ñu nee Papa Diouf ne Ndiokho Baye ne culture générale bu ñu nee Matar Diop suba teel ne culture Sénégal bu ñu nee Badara Gadiaga ne culture générale ñoom ñëpp takku nañu ba dëgër jógee Dakar ñëw Sidi loolu loo ci wax Sidi loo yëg xol bu sedd rek la ilaha illallah barki Mouhamad Boucher man dara waruma lu dul woy ba xottee ko la ilaha illallah dara waruma dégguma nga ne dara lan waru la waruma lu dul woy ba xottee ko suba jeex pare yow it Boucher mii maa ngi lay gërëm ndeysaan mag bu neex a magoon la te rek sama dina am sa restaurant bi nga tëj guddi yi restaurant bi nekk bu nekk biir Ndakaaru gënoo ko dox déedéet loolu yàlla sottal na ko guddi yi restaurant yi nekk Ndakaaru yi kenn gënu la cee dox mais da nga ko tëj xooloo sa recette xooloo sa dara ñëw ne damay jàppale suma maa ngi lay gërëm
Fadam 2 ku ne xam ne ni dimanche bi mooy jàkkaarloo Ama Baldé ak Gris Bordeaux te yow guddi yi ginnaaw ba ñu weesoo suñu papa Bécaye guddi yi ci génération bu bees bi lamb doo waxut neexut Fadam nga bàyyi yitte yëpp mais damay dem dooleel suma rek Fadam yow it maa ngi lay gërëm di gërëm nag sénégalais yi nga xam ne dañoo jënd seen i biir ngir am na ñoo xam ne fat léegi-léegi bi may génnee fii dama tax ñaari jigéen ñu jógee Amérique. dama Amérique lañ jógee. jël ko suite bu ma wëy. waaw. waa États-Unis wàcc si nañ. waa Danemark wàcc si nañ. waa Suisse wàcc si nañ. waa Espagne waa Atlanta. ñëpp ñëw nañu. parce que Touba Couture téyeer yi. ñëpp ñëw nañu gars yi naa la wax benn affaire fii. bu subaa moom boo wayu ma dagg sa bopp. laa ilaaha illallah. kon de barki sëy doo ko dagg way ba xotteeku sur scène. li ma naqari mooy fii di bu njëkk bu ko mos a tiimale caméra salaamaaleykum mu ne der waaye lépp da koo réservé. am na lu mu téye réservation. code réservation boo demee 18e nii da ngay foog ne Sénégal lañ tëj. fa lañ jëm musuma gis lu mel ni. Bébé Seny. ah demain incha allah. ah. lan lañ doon wax. allo Ndiaye. mais kontaan naa léegi-léegi. sabal tànk yi rek. Fadam. Fadam jox ma boobu. Assane Mbaye. kañ ngeen ñëw. l'enfant chéri de la Médina. Sidi. ça fait Maria Sène may sa bigé may sa bigé maar ajum naa ma des ko jark def na lambay njiinoo njiin faramaari. ñaari ma. tu es prêt pour ce soir. waaw ba ma leen gisee la pare. jeex na kon ma am contentement bu mag. parce que dañ ne dafa neex loolu ngay jëm ci xare. di say mbokk taxaw. El Hadj Keita aw ma sa fay. Mandiaye Seck aw ma sa fay. te yéen ñaar bu ngeen ñëwee. ñëwal ngeen musique du Sénégal ndax kenn dootul tindi ci seen tur ci musique du Sénégal. ma commencé ci El Hadj muy doomu Medina muy suma xarit di suma doomu lay. Abdouna nag bëgg ko. mu mën li muy def trop di ma daaneel mu bàyyi yitteem yëpp tey suba la samedi El Hadj boo toogoon Dakar da nga fay gagné ay millions boo tëddee mu bàyyi lépp ne damay dem soutenir suma frère damay dem yóbbu suma drapeau pour gunge suma frère Mandiaye Seck suba la samedi moom mu bàyyi yitteem yëpp ne damay dem soutenir suma frère Pape Diouf mi ngi war a départ tey ci guddi Viviane Mbaye Dieye Faye Salam egsi na ñoom Riche Niang famille bi ñëpp egsi nañu Aïcha Koné suma rakk yi ñoom Dieye laa ngi ci yoon bi Mame Ndiaye Savon ah suma papa Youssou Ndour mi ngi départ tey ci guddi kon musique gu Sénégal ñoo fi daje mais nag ñii dañoo nekk sama ay morom dañoo nekk sama ay frère waaye tamit du ma fàtte suñu frère bi Assane ndax moom it dafa nekkoon ak ñun ñëw fii di liggéey mais dafa simmi tâchu musicien am tege ne El Hadj di ma teral di ma jàppale di woo ay nit ñuy jënd plus de 100 billets te loolu bu ko defee defaluma ko man boppam la ko defal El Hadj Keita la ko defal Mandiaye la ko defal salle bi ñu jàkkaarloog suba bu ñu fa amee ndam du sama ndam barki alxuraan man ak yéen ñoo na ko bokk lii lu tax message bi fort lii day wane ni suba man bu ma goree ci internet laay waxee bu ma goree suba El Hadj Keita buy ñëw fii dama ko war a gunge man bu ma goree suba Mandiaye Seck buy ñëw fii dama ko war a gunge man bu ma goree suba Pape Diouf bu fiy dellusi dama ko war a gunge Viviane bu fiy dellusi dama ko war a gunge lii mooy wane ni ñun ñoo bokk nday Siri doguma la yàlla bu la yàlla dog samay fans club ñi nga xam ne ñoo may dooleel biir Paris ñëpp ku ci mel ni Kara mooy président ñoom ñëpp ñëw nañu ñoo gaare ne leen ñoom Vieux Ndiaye ñoom ñëpp ñëw nañu pour soutenir la parce que tamit buñ ko defee lu ñu war a mooy maanaam doomu sénégalais doomu ndakaaru doomu àdduna doomu maanaam monde entier maanaam ñun amuñu lu dul musique kon suñu frère bu jógee dañ koy dooleel yàlla na la yàlla may ndaw amiin li ma ciy wax leen lu ndaw kese la mooy lii rek laa ko waxoon waaw muñ rek àdduna boo muñee am lépp yàlla suñu borom ànd ak kenn ku du way muñkat soo muñee lépp di nga ko am ci àdduna tam yegsi mi ngi am na yeneen ok Mandiaye Seck dañ la gis ci Zénith bi Mandiaye Seck noo gisee Zénithu Sidi bi Mandiaye nee na du ma la faale yow du ma la faale mais kis lan ngay wax daf ñu danga takku nag non pare nañu pare nañu ça c'est notre président fi mu nekk nii li ci des waaw 24 heures la waaw